waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi dafay laaj nag ndax dagan na ci ab jullit mu tabax ab hôtel wala déet. Kay dagan na mu tabax ko waaye nag war na ci moom mu saytu ko ba lu xaraam du fa am ndax kat man sanna sunnatan xasana fa lahu ajru wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama wa kadalika man sanna sunnatan sayyi'a loolu yéntu baxoon képp wax dafa yoonal yoon wu baax day am tuyaaba képp ku ca jaar ba yawm alqiyama di taxaw waaye képp nga dafa xotti yoon wu safaan it da ci am bàkkaar am ca bàkkaaru képp koo ci roye kon tabax barab boo xam ne dañ fay mooy yàlla bàkkaar bu du dakk lay doon di góor yi si Musaa Ka naan mandig leer wut naa mandig naan wax ba naan sax naankat bu man di doo tàggu bàkkaar fi ne day mel ne li ñuy wax addawaamu kal ibtidaa ci xam-xamu usul addawaamu kal ibtidaa maanaam day mel sax ci mbir moog di ko tàmbali ñooyam ci misaal ki nga xam ne dafay dund daal di tabax barab boo xam ne dañ fay mooy yàlla bu demee ba faatu saa fu mooy yàlla rek day mel ne tey la ko defaat wala yaasu billaahi taala loolu bàkkaar yi du dakk lay doon moo tax daal tabax ab hôtel dagan na ndax hôtel maa ngi sa koo jariñoo ci anam goo xam ne lu islaam gërëm lay doon wala def ko muy rek ku tumuraange fu mu dëkk wala ku bëgg a noppalu ku bëgg a nanga bi mel noonu waaye nag bu fekkee dafa am rax fexe ba am lu xaraam luñ fay jëfandikoo moom ci tayam moom ak ci yéegam boo bu ko dëkkalu daf cay am bàkkaar bu faatoo ba ko fa muy wéy noonu it bàkkaar bi da koy fekk fa mu nekk rek wala yaasu billaahi taala kon tabax yu mel noonu dagan na waaye nag borom na ko saytu ba dara luy tege ak mooy yàlla bu mu fa am mu daw taala am na bisawaab. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa daal di ñëw daal maa ngi nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen ndokkeel bu baax a baax mbokk mi wax dafay laaj ba xam ndax ki nga xam ne day julli rakkaam bu njëkk mu jàng ci fatiha ak saar comme te mu jàng fatiha ak sabbih isma rabbikal a'la rakkam ñaareel mu jàng fatiha jàngaat sabbih isma ndax loolu day yàqu julli déedéet du yàqu julli gi du ci yàqu dara ndax li alquran waxul mooy faqra'u ma tayassara min alquran ginnaaw fatiha loo ci teg ci alquran rek baax na doonte la gën nag mooy li nga jàngoon ci ginnaaw fatiha ca rakka bu njëkk ba na woroo ak li nga jàng ci rakkam ñaareel bi waaye bu dee loolu nga jàng rek yàqu dara julli gi incha allah wallahu taala a'lam bis-sawab. waaleykum salaam wa rahmatullah ak mbokk mi wax ne dafay laaj aay bi sunu borom tabaaraka wa taala di wax ci alquran wa awful kayla idaa kiltum wazinu bil qistaasil mustaqim wala bil qustaasil mustaqim wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula wala tamshi fil ardi marahan innaka lan taxriqa al arda wa lan tabluga al jibaala tuula aay bi jëkk suñu borom daf ci soññi jaam bi ni awful kayla idaa kiltum maanaam bu fekkee da ngay jaay di natt na nga natt gu mat bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy tatfiif te mooy ñam noonu waylun lil mutaffifin te mooy ñu idaa kaaluu alaa naasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun ñi nga xamee ne bu fekkee ñoom ñooy jënd luñ ne di nattal danañ ko saytu ba nga peeseel leen lu mat waaye buñ loree peeseel faaw ñu manqué ca dara suñu borom ñooy tëkku ne leen ci ne danañ mos mbugal ci sawara ëllëg idaa kaaluu alaa naasi yastawfuun boo leen di jaay looy natt daan la contrôler di la topp ba nga jaay leen kilo yu mat sëkk dara du ci manqué waaye idaa kaaluuhum aw wazanuhum fekkoon na ñoom ñoo lay nattal di la peeseel day manqué mu ne nag fii wa awful kayla idaa kiltum bu ngeen di jaay lu ngeen di peese na ngeen ko peese ba mu mat sëkk wazinut bu ngeen di liitare natt it na ngeen natt bil xistaasil mustaqim xistaas baat bi doon arab kalima ruumiya la maanaam mu'rab la li nga kalimatul mu'rab mooy baat boo xam ne du arab waaye arab dafa koy utiliser comme ni muy waxee ci ay baatam moom waaye xistaas mooy peese wukaay rek lu ñuy peese ñi ne xistaas mooy al adlu wala i'tidaal mooy ak mandu mooy ak yam kon day mel ne waxul peeseeg liitare kese maanaam booy jaay lu liquide comme ndox lu ñuy def ay liitar namat booy jaay lu ñuy peese comme ay kilo namat waaye lim jublu rek mooy lépp looy siq ak jaam bi namel comme na ngeen ko waxantee bu la riche yent bi ne woon man ghashana falaysa minna al riche nag mooy mbaral nit ki ngay li ngeen dëppoo déggoo ci bokkul ak ni nga doxee ak moom loolu ci kabaayiru zunub ci xaraam yu mag yi ci la bokk moo tax waxante ko fii ne wa awful kayla idaa kiltum wazinu kaylu wal waznu ñaar yooyu dañuy nattee kaylu mooy lu ñuy peese ci poids comme kilo yooyu
bu dee wës na mooy lu ñuy liitara comme lu liquide yëpp nag boo ci jaayante ni la nga waxante ak moom fexeel moom respecté ko loolu mooy waral ko waaw ful kay di sa kil tu wasi bi xisa mustaqim daane dari ahsanu tawila loolu mooy li gën a rafet ahsanu tawila boobu am na ñoo xam ne dafa ñëw ci benn xadis yonent bi wax ne laa yaqdiru rajulun ala haramin summa yadaxuhu laysa ladayhi illa maxafata allah illa abdalahu llahu fi ajili dunya qabla al axira ma huwa xayrun lahu min dalik loolu ñoo xam moo firi xayrun wa ahsanu tawila ngëneel li mooy yonent daa wax ne ab jaam boo xam ne buntu bu mën a jaar ba jëriñoo alal ju xaram ubbeeku na ci kanamam mu ne ko war ràpp tëj te tëju ko ngir dara du ngir ragal yàlla ne kooku jaam boobu fii fi àdduna suñu borom tàmbulee di ko wotteel lu xaram loolee lu leew lu mën a jëriñoo laata njàkk yi man xiyaam loolu mooy daalika xayrun loolu jub maa huwa xayrun lahu min dalik daalika xayrun wa ahsanu tawila ay wa ahsanu xaqibatin maanaam moo ëpp mucc ci moom moo ëpp ak mucc kon day mel ne yént bi waxe mooy ab jaam boo xam ne buntu bu mën a jaar ba jëriñoo alal ju xaram ubbeeku na ci kanamam moom ci boppam moo ko tëjaat xañ alal ju xaram joojee boppam ci coobareel boppam ngir ragal yàlla kooku ne suñu borom da ko wotteel lu tolloog lu xaram loolee lu ko gën fuuf fii fi àdduna laata njàkk yomal xiyaam loolu nag mooy li mu doon yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqaat lépp loo xam si moom daf koy na sax la waxoon nag nañ ci xadis ne man taraka shay'an lillah ku bàyyi dara ngir yàlla hawadallahu lahu xayran minhu suñu borom dana ko wotteel lu gën loola kon dalika xayrun wa ahsanu ta'wila gim terminé aay bi wax ju am sens la foofu daa wane ne teeylu bi ngay nattal nit ki fexe ba jox ko loo xam ne bu ngaañ dem na nga gaañ yow booy jamsal boo xam kilo bi man wala matut na ëpp nga am yéene ne la ci ëpp yëpp def naa ko sarax loolu lu wiis lay doon ci yow waaye booy jamsal ëpp na wala ëpp rek nga fexe ba manqué loolu lu doy waar la ci yow kon dalika xayrun wa ahsanu ta'wila li mu ciy jublu ci ne xadis bii fii mooy day mel ne natt gu mat sëkk ak loo waxante ak sa morom góor nga wàcconte ak moom ca na ngeen ko waxante boo ca ngaañ jam yow nga féetewoo ngaañ la loola mooy li gën a riis ci yow mooy li ëpp ak mucc ci yow ndax la nga mënoon a jëriñoo ci lu xaraam te comme ko seqal du ko am waaye nga bañ koo jëriñoo ngir jëmmi yàlla ngir ragal yàlla yàlla dana wotte lu gën fii alhamdulilah rabbil alamin fii fi àdduna laata jage ma xiyaam lim ci teg ci aayab wala taqfu maa laysa laka bihi ilm naa ko defal benn audio bopp waaw wala taqfu maa laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula yàggal maa ko ba tàyyi ne yàlla moo jagleel moo cëral ab jaam ab jullit jox ko lim am ci ay cëri lépp alhamdulilah dañuy jégul baax waaye ñetti cër la suñu borom di ëpp lu muy faral di jox waate mooy as-sam'u wal basar wal fu'aad muy ñaari xéewal muy ñetti xéewal yu kawe yoo xam ne suñu borom dafay laaj jaam bi ëllëg nu mu ci doxe woon aay bii nag aay bu am maanaa la bu trouvé nit ki ay solution yoo xam ne bu bari na lu koy arrivé ci addunaam yoo xam ne solution yam waroon a gëstu pour jaar ca ba mucc ci gaar yooyee aay bii tegtal na ko te mooy xel day am ñaari xel daam nit ñoo xam seeni xel day bi comme xelu murtala rek xel moo xam ne daa iman yatatabaxul xuraafaat wal awhaam mi ko daal ngay daanaka ay xuraafaat rek lay gëm ay yooyu rek daanaka ay neen rek lay topp daal yoo xam ne kenn xamul lu mu doon xel moo xam ne dafay mel ne am koppale doon nit di ragal sax loo xam ne bëy yi xar yi sax ragaluñ ko ginaar yi sax moytuwuñ ko mu di ko ragal yu bare bari am na beneen xel boo xam ne mooy bi nga xam ne bi lislaam salte mooy xel mi nga xam ne yatatabaxul adilla wa yaqdaxu lil mantiq xel mi nga xam ne toujours day topp ay preuve ay dalil di topp lu yanu maanaa buy ragal lu yanu maanaa ci mu ragal ko lay ragal buy ñemee te mi yow daal bu duggee ci biir aaya bi li nga bëgg a foofu naa leer lu kii maa ne la nag Alxuraan dane foofu wala taqfu ma laysa laka bihi ilm maanaam lépp loo amul loo xamul bu ko topp loolu li mu jub mooy looy ragal na fekk ne da ngaa gëstu ba xam ne lu ñu war a ragal la looy ñeme nga xam ne lu ñu war a ñeme la waaw loolu jublu li ñuy wax aqliyatun xuraafiya ak aqliya boo xam ne imaniya lay doon maanaam nuuraniya aqliya xuraafiya mooy xel mi xay borom toppatoo ko ci ni mu ko war a topp ba xel mi yàqu nga xam ne xel mi daanaka day dëggal lu mu doon rek daanaka sax dana yóbbu ak nifaaq comme li waxee ne yaxsibuuna kulla sayhatin alayhim humul adu daan ne faxdarhum mooy mi wax daal maanaam li bëgg a foofu rek mooy xel mi nga xam ne du dox ci kaw ak xam gu leer du dox ci kaw expérience du dox ci kaw lim jàng ci àdduna
du jëfandikoo noppam yi ak gisam bi waaye dafay jëfandikoo ay awham mooy ay deflewu ay njortu mais day dem ba sax li ñuy wax njom mi ragal a koy def da koy yóbbee day dem ba bu kawaram ne saa yi taxaw sax mu jàpp ne jommi na ak yeneen nga xam ne du topp lu leer naa ñi daal kon li alxuraan jur foofu mooy nit ki daa war di jëfandikoo ñetti xew di ko suñu borom jox ne ko inna sama bul def lu dikk rek yóbbu la ndax kat nopp bi nga am ak bët yi nga am ak xel mi nga am suñu borom dala koy laaj ëllëg inna sama wal basar wal fuad kullu ulaika kaana anhu mas'ula yàlla dala koy laaj ëllëg ndax li may faral di misaal di wax ne bu fekkoon da ngaa dugg ci kër nga da ngaa soxlaa añ ñun la añ nan ba noppi waaye jàllal fee ñu toog xaar ma nga jàll toog ñu indi la bool bu def aw ñam indi la raxasu tegal la ca kuddu tegal la ndox ubbi ne la bismillah génn delloon la buntu ba looy xaaraat boo lekkul ci yow la jurutu ngay xaaraat leneen loolu nag mooy nit ki suñu borom daf koo jox yu mel noonu daf koo jox nopp bi defal ko ci ak dégg jox ko bët bi defal ko ci leeru gis def ko xol defal ko ci leeru xel gu mën a settantale yàlla noppi na kon léegi nag lii di ñëw lu lay lor la yaay seet nooy def bu mucc ci ndax yàlla jox na la jumtukaay yu la xamal noo cay mucce lii di ñëw lu am njariñ la yaay seet ba xam noo ca jariñoo ndax yàlla jox na jumtukaay yu ko jariñoo waaye du yàlla def na toujours rek lu la arrivé mu wàcc ni la neera déedéet lu la arrivé yàlla ne la neera déedéet danaa jox jumtukaay yoo xamee mi ngi mel ne ki la yónni jox la torche xamal la nuñ koy taale defare ci courant ne la defar sa poche boo gisul lëndëm niital nga dox ba gis lëndëm lam ba def torche bi toog di xaar mu ñëw taalal la déedéet lëndëm doon la rey kon yàlla daf ñoo leeral suñu dund ci yett yooyu yàlla dafa leeral suñu dund ci yett yooyu moo tax ñi ko dul jëfandikoo nga dégg mu naan di leen kii ay lahum qulubun laa yafqahuuna bihaa wa lahum a'yunun laa yubsiruuna bihaa wa lahum aazaanun laa yasma'uuna bihaa yooyu daan ne am nañ ay xel waaye duñ ko jëriñoo am nañ ay bët waaye duñ ko jëriñoo am nañ ay nopp waaye duñ ko jëriñoo daan ne ulaa'ika alal hudaa bal hum adall ulaa'ika humul ghaafiluun daan ne ñooñu ñoo jurayam ba mu ne jur sax leen tane ñoo ñuy sàggan dëgg kon jumtukaay buñ la ko joxee tamul la mën a jëriñ si adduna da nga koy jëriñoo léegi nit ki nga xam ne dafay jëfandikoo xelam ca nam ko war a jëfandikoo di jëfandikoo ay bëtam ci nam ko war a jëfandikoo di jëfandikoo ay nopp ci nam ko war a jëfandikoo kooku du yor mukk ko xaqaliyatun xuraafiya xel moo xam ne tusaddiqul awhaam wal abatil déedéet xel moo xam ne lu ne cundoon mu dëggal ko lu dikk rek mu jàpp ne dee na lu dikk rek mu jàpp ne yàqu na dootu baax xel moom du mel noonu xel kii jëfandikoo noppam ca nam ko jëfandikoo ak bëtam ci ak xolam ci nam ko war a jëfandikoo kooka daf ne day topp ay preuve day topp ay firnde balaa ragal dara du dégg teel dañ na damm na du dégg teel dañ ne dee naa déedéet dana settantal ci xel mi ko yàlla jox ba xam lii dikk naka la ci war a mucc ndax lu muy daw la wala lu muy jàmmaar loolu la ndax déggoon na démb ku lu mel nii daloon nu mu ci génne woon ndax gisoon na démb ku lu mel noonu nu mu ci génne woon kon bët bi loolu lay jariñ nopp yi loolu la bu bët bi moo lay jéggaaneel xam-xam moom nopp yi xel mi càmbaral la ngir nga xam ba xam mi yokk kon day mel ne aaya yi yu am solo la mooy afalaa tasmaxuun feneen mooy afalaa tubsiruun feneen afalaa taaqiluun kon nit toujours war lay déglu li muy déglu moo xam nu mu koy càmbare ci xel mi analyser ko seet lu mu cay jëriñoo lu mu cay bàyyi war nay seetaan di xool waaye li muy xool war nay analyser ci xel mi di càmbar xool lu mu ci jàpp lu mu cay bàyyi loolu tax mu ne wala taqfu maa laysa laka bihi ilm loo xamagul dara bu ci am benn position boo cay taxaw loo xamagul dara bu ci am benn position boo cay taxawee daan ne kat boo ko defee xamagoo ci mbir mi dara ba di ko sàkkal position boo cay taxawee nag yëgal ne kon tooñ nga sam xel ak sa nopp ak sam ak sa bët moo tax inna sam'a wal basara wal fu'aad kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula suñu borom dafa laaj mboolem jumtukaay mu jox ne la noo ko jariñoo woon noo ko jariñoo woon kon li yàlla rek maanaam ay ci tafsir bi ay ci ijmaal mooy loolu lim ci rek wala tamsiraj maraha da lay digal ngay toroxlu mu ne suuf si bu fi dox doxinu sigérle doxinu ko bew doxinu ko puukar doxinu ko tekki dana mbaa ko doon dara déedéet ndax kat loo fi pantal say mbagg loo ñenkali ko ñenkali bi ngay dox lan taxriqal ard mënoom kat nag boo jógee suuf si xar déedéet lan taxriqal ard wala tablughal jibaala tuula mënoo fay ngan lu ba toll ne montagne ak doj yi nag kon la am solo mooy ngay dox rek doxinu ibaadu rahmaan ñam ne woon waaw mbokk ma xam dafay laaj nag nit ki dafa faatu ba fi alal ak njaboot ñu miiraas alal ji séddlu ko njaboot ga waaye nag joxaale ci koo xam ne du doom ju judd ci kawlal maanaam du doom ju judd ci yoon bi ñëwee ba jox ko pare ñu soog a xam loola boobaa lañ leen di wax mooy dañ koy jëlaat dañuy jëlaat alal ji séddlu ko ña ko moom te mooy ñu judd ci yoon wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu képp ku wut ngërëm wut ko ci ngërëmal yàlla ak yonent yi moo gën yàlla wut ngërëmal leneen lem ne wa taxsha naas wallahu ahqqu an taxsha nit wërta yerees nit ñi bay jalgati digali suñu borom yi wërta rus nit ñi bay jalgati santaane suñu borom yi waaye wërta bëgg taggu nit ñi mbaa mu ragal seen lor bay jalgati santaane suñu borom yi
yooyu nag masala bii nag yi ñu ciy dégg bari na lool waaye yëpp ci catégorie biir lay dugg rus nit ñi mbaa waggar leen ba tax ngay bàyyi mooy ndigali suñu borom yi wala ngay def ay tereem loolu ëpp naa def ci jullit moo tax kon buñ ko xamee dañ naan yàlla kat moo gën a xam ku ne yonent bi moo gën a xam ci jaam ñi te ñoo santaane ñoom ñaar ne wala boog yàlla santaane ci làmmiñ yonent bi ne wala du sina laayiris doomi njaaro du donn kañ na mooy bàyyam wala yuras kañ na mooy bàyyam du ko donn matul bari ay détails la rek waaye daal wax nañ ne ba tey xam naa bu dee ci suura bi nga laaj daal mooy kiñ jox yëg ne doomi njaaro la woon góor ga amu ko woon ci yoon dañu nanguwaat alal ja lu dul nag xanaa ñamam alal ja ci yoon te mooy doom yi nga xëy ci normal lan ak ñañ ko séqal d'accord ci wéyal loola mu mel ne ko sarax wala may buñ ko jox loolu moo tax wéy waaye bu dul loolu dañ koy nangu wax séddil leen ko wala taala alam bis waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk mi dafay laaj nag ki nga xam ne dafa julli timis ñëw ba ci rakka bu mujj bi mu jàng fatiha yaru na ko it rukon siggi ci rukon sujjóot siggi fàttee sujjóotu ñaareel bi sujjóotu ko dafa toog taayee rek sëlmal maa ngi dégg si biir wax na nga wax ne mel ne dafa waroon sujjóot xabla salaam par sëlmal déedéet sujjóot xabla salaam sunna lañ koy defal waaye farata kenn du ko réparé ab sujjóot rukonu ponk lu mel ne sujjóot wala rukon wala rakab mat sëkk saa yu ñàkkee ci julli da nga koy weccewaat beneen indi ko waaye doo ko jàng ci sujjóot moo tax kon kii bu fekkoon yàlla dogal na bi mu toogee di taaya la fàttali ko ne sujjóotu ñaareel foofa la ñaan ko narut sujjóot man na sëggaat sujjóot bu sëggee sujjóot siggi toog taaya sëlmal am maa nag ginnaaw bi mu toogee taaya fàttalikuwul ci biir taaya ji lépp ne moom kat sujjóotu ñaareel fàttalikoo ba ni mu ne asalaamaaleykum boobaa rakka bi yàqu na rakka bu yàqu nu muy def mooy day jógaat armal indiwaat benn rakka boo xam ne daf ci jàng fatiha kese rukon siggi sujjóotaat siggi toog taaye sëlmal mu jeex mu soog sujjóot nag ba'da salaam ngir yokku na noonu la koy defaree wallahu taala a'lam bis-sawaab ñu baal ma dafa dagg li ma ne waa ibaadu rahmaan allaziina yamshuuna ala ardi hawna ñi nga xam ne bu ñu dox ci kaw suuf day doxin wu simple doxin wu nooy doxin wu toroxloo ci seen borom tabaaraka wa taala waaye duñ doon doxin wu kuy puukarewu wala doxin wu kuy rëy rëylu ndax kat lan taxrixal arda mënoo nganda ba booy dox suuf si xar waaye mënoo nganda ba toone montagne yi kon njërul ñenk di ko da ngay dox doxinu yëg ne am na ku la tiim yëg ne am na ku ne ci sa ron yëg ne am na koo àndal te kooka bëggul kii ko bëggul kuy réeréelu nga dox doxin wu yaru tegg noonu wala tamshi fawqa al ardi illa tawadu'an fa kam tahtaha qawmun humu minka arfa'u wa in kunta fi izzin wa jahin wa manhatin fa kam mata min qawmin humu minka amna'u ndeysaan mu ne bul dox ci kaw suuf si lu dul ngay dox doxinu kuy toroxlu ku yëg ne moom du dara ci kanam màgg suñu borom tabaaraka wa taala bi ndax kat loo rëy rek yëgal ne ay nit ak saroon ñoo xam ne ñoo la ëppoon daraja fopp te ñu ci biir suuf waaye ñu ko def fi izzin wa jaahin man ha fekkee da ngaa ne ci tedd nga ne ci palte ne ci kaaraange ne ci daraja ju kawe yëgal ne ñu la ko ëppoon la kaaraange ñu ci biir suuf kon daal julli bu dox ci kaw suuf mooy li wax yoo xam rek ne xafi fi wat ne booy dox ni ngay dëggaa suuf si jàppal ne sa yaxi maam ca koy teg rek sa yaxi bàyyi tam koy teg rek boo nga këdda ndànk kon li mu bëgg a fa mooy ab julli yëllul muy rëy rëylu loolu laa mooy maanaam aay bi ci tënk rek wallahu taala a'lam bis-sawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk bi dafay laaj nag jullit ba nga dafa nekk réewi tugal ya gis fa kum bëgganteel koo xam ne du jullit bu bëgg koo takk muy laaj ndax mën naa woori fii Sénégal ñu may ko wala déet waaw fekkee laaj bi leer na sama bopp de mooy góor gi bëgg a takk moom mooy jullit bi kam bëgg a takk di catholique wala muy leneen ci ñooñu nga xam ne sañ-sañ takk mooy kitaab bi boo xam ne gor la fa bu leen di takk déedéet moom yoonu Sénégal yoonu ay bokki jullitam néewu ci ba di leen ko may booba ñooy kilifa ak ndaw si ñoom ñoo koy maye avant dañoo tënkal ci ñaari ay ne wala yaj'al allahu lil kafirina ala al muminina sabila maanaa jullit ab yéefar du yor kilifteefam jullit ab yéefar du yor kilifteefam ci misaal tey fekkoon jullit bu jigéen la baayam doon yéefar boobaa bu mbokkum jullitam bëggee takk baay ba du ko maye ndax yorul kilifteefam baay ba du ko maye ndax yorul kilifteefam day dem ci yaay bokki jullitam ñu maye ko doon te duñ bokki deret waaye bokki jullitam lan loolu mooy wala yaj'al allahu lil kafirina ala al mu'minina
sabila jullit kilifteefam du la ci loxol ab yéefar donte mooy baayam jigéen ji nga xam ne jullit la kon ku ko bëggoon a takk da ngay dem ci ay bokki jullitam ñu may la ko waaye baayam ba ko jur te ne jonn di jur te yéefar sax amut ci moom kàddu noonu lislaam àttee waxal beneen aaya ci ne maa lakum min walaayatihi min shay maa lakum min walaayatihi min shay mooy fekkoon yow baay bi tey yaay jullit sa doom bu jigéen di yéefar buñ koy bëgg suñu ko maye yow ndax kilifteefu yéefar du tege ci loxol jullit maa lakum min walaayatihi min shay amma bu dee ci ki nga laaj ne day mel ne kon yéefar ba maanaam muy baay ba lam doon la ndaw sa doon yow jullit bi yaa bëgg ndaw sa boobaa kon baay ba moom moo la koy may canam koy mayee waaye du caageen yow yaay sàkkal ndaw si kilifa yu koy may ndax ndaw si ginnaaw tuubul rek kilifteefam nekkagul ci loxo jullit ba ngay woote Sénégal ñu la ko fi fasale ci misaal tey li ma ta leeral foofu nag mooy takk ñuy jox kitaabiya takk li ñuy jox kitaabiya mooy takk nit koo xam ne du jullit waaye am na diine wala boog am na lum ne lum jàppe diine te mooy muy ab bokk ci diine nasraan wala diine yahud yooya ulama am nañ ci wuute waaye li gën a dëgër mooy dagan na waaye dañ koo sib ñenn ñi jàpp ne dagan na daganu ëntakuk sib foofu la waaye li leer mooy mësëm ma liñ jàpp mooy takk ab kitaabiya dagan na waaye dañ koo sib kitaab bi mu ko xam mooy kuy dund ci diine yow dina nasaraan la ñu sib ko yi mooy conséquences yi ci mën a topp ndax l'islam li mu dogal mooy góor ak jigéen bu nekk ci néegu sëy yaa dool ñoom njaboot bu ñu tàggoo njaboot gi ca waxul jigéen ja lañ koy teg moo leen di yar waaw léegi nag fekk na ngaa teg koo xam ne kon diine jam ne boo faatoo ba ko fekk njaboot ga ca lay toqi sa njaboot gi nga am ak moom te xamoo kañ koy faatoo man ngeen am doom lu doy xëpp nga faatu kenn du ko tàggaleeg moom moo leen yor toqi leen ca lam nekk moom loolu lu ëpp def la ak yeneen sax ci sori mi yow daal moo tax lam laaj daal góor yu bari tey mënuñu ko wax dëgg yàlla lam laaj nekk ak soxna soxna tuubut ne ca diineem wala lam jàppe diine nga nekk sa diine ngeen am njaboot ta njaboot ga du jël ci moom dara loolu yombut de jafe na lool beneen bi topp nag muy sama seetlu bopp man mooy est ce que ñii am tey luñ ci alkitaab yi ndax xam ngeen ne yahud diine yahud dañoo tàqali ko ay pàcc yu baree bare juróom-ñaar fukki pàcc ak benn diine nasaraan tàqali ko juróom-ñaar fukki pàcc ak ñaar loolu nag ni ko am na ci biir ñoo xam ne ay mushrik lañ dañuy bokkaale yàlla kon lañ daa tuddee kitaab yi mooy ka nga xamee daa nekk ca la yónente bu ëddi woon ci kennal ga yàlla ak nangul ga yónente nga ne moom problème mooy yónente yàlla Muhammad daal la nangulut waaye gëm na tawraat ba mu yor di ko jëfe wala gëm na injil ba mu yor di ko jëfe ñooñu lañ daa tuddee kitaab yi waaye bu dee ñi nga xam ne ci ay pàcc lañu yuy takfiir te loolu bari na trop ndax xam ngeen ne bu dee diine nasaraan ci ndorte dëppoo woon nañ ci ñeenti injil yi nga xam moo fi nekkoon injilu Mata ak injilu Luuxa ak injilu kële ñu ko xati Markus ak injilu Yohana ñeent yii day mel ne nga xam ñoom ci dongay Isa lañ woon daanaka kenn génnu sax premier siècle ba kenn génnu ci premier siècle ba ñu ñëpp def na seenu faatu xaw naa jege ndax bu dee Mata muy Laawi ibnu Xalfi mi ngi faatu 62 ci gàdd ci juddu ko Isa bu dee Luuxa mi ngi juddoo Antakiya ci katu Turki waaye mi ngi faatu ci 70 ci juddu ki Isa bu dee Markus moom itam mi ngi faatu ci diggante yooyu soriwu ko xamatuma waxtu ñu faatu waaye soriwu diggante comme yooyu ay 60 nangam yooyu ci la faatu daanaka génnul premier siècle bi nga xam ci la Isa yonent Yàlla Isa yéeg jëm kaw dégg nga bu fekkee kii ci la si noonu la demee Yohana mi ngi faatu 45 xamatuma diggante yooyu daal wala 61 sax léegi ñooñu ñëpp nga xam ne seen jamono bi ñu dund ñoom ñi injil yi tasaaroo ci ñoom ñeenti dongay Isa yi la jaar dong yonent Yàlla Isa yi la jaar ñi cëpp ñi di ñaar ay ñi day naan waaye seen ginnaaw nag diine nasaraan tàqaliko na ay pàcc yu bari ndax ñetti pàcc ñu jiitu ci ñoo ci jigéen nag mooy li malka yi ñaa malkaan ya ak nasur ya ak yaqub ya yetti pàcc yi nga ci diine nasaraan la bu ci dañoo tàqaliko aliyaan yaag Maqdun bari nañ ba mu mat juróom-ñaar fukki pàcc ak ñaar yooyu nag ci biir am na ci ñooy seen pas-pas ay wasan ya lañ gën a jege
maanaam ay kaafir lan mushrikun billahi la ñooñu kon sëñ su leen takk ndax bu desaan may ñoom maa ngi takk mooy ña nga xamee la xiisa andi woon dem set ca lañ ne ci mooy kennal yàlla wane ne yàlla mooy buur bi sàkki xiisa yónni ko waaye jàpp ne xiisa mooy yàlla wala yooyu ay mushrikun lan ak ñeneen ak ñeneen moo kon daal takk jigéen ñooña infaaf la ci ñoom maanaam feguloo leen feguloo julli nag bokk yi moo gën a yàlla feguloo yéefar waaw wax kon daal loolu moom daanaka jàpp naa fekkoon ay ima yi mujtahidun ya desaat nañ ci ba tey araamal ko sax li ñu gën a def waaw araamal ñu ndax li ci aj ci conséquence bari na trop ak it li yóbbee jigéen di julli ñi kon ñu ñàkk ñu leen yor bari na lool ak yeneen ak yeneen daal waaye ci gàttal yow li nga laaj muy nit ki bu fekkoon tey daana ci réew bëgg a takk kam bëgg a takk di yéefar baayam di yéefar ndax day woote fii ñu may ko déedéet ndax ñaar yi mu wax sànq maalakum min walaayatihim min shay yéen jullit ñi seenu yoon nekkul ci kilifteefu jigéen bokkalul diine waaw ñoom it seenu yoon nekk seen kilifa yéen itam kon moom ay bokkam ñoo ko amee ci lañ ko mën a mayee wallahu taala alam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. ok jërëjëf mbokk mi laaj am na solo lool mais dafay laaj ki nga xam ne dafay tukki boo xam ne tënk-tënk ca fuqahaa yi teg yëpp dajana ca te mooy du tukki mooy yàlla mat na distance ban soxla wàññi gi ngay wàññi borom ñeenti rakka yi mooy lu may tisbaar ak takkusaan ak gee wàññi gi nga koy jógal fa ñaar rakka ndax lu munta ñàkk la wala ci sa coobare lay ne waaw xam naa liñ jàpp de mooy wàññi gi sunna la bu dee ci mësama day jàpp ne sunna la maam roxsa nag yéen wax ne benn xadis ne inna allaha yuhibbu an tu'ta ruxasu kama yuhibbu an tu'ta xazaimu yàlla wala feneen mu ne sax inna allaha yuhibbu an yara fikum xazaima ruxasa kama yuhibbu an yara fikum xazaima waxaat feneen ne inna allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdi yàlla bëgg na loolu bu la xéewalee gis jeexiti xéewal ga ci yow yàlla day bëgg loolu bu la yolomalee nga jëfandikoo yolomal ga niki bu la diggalee leneen nga jëfandikoo ko ca noona kon ruxsa la buñ sunnaal boo xam ne ko man tey tukki man nga ko jëfandikoo waaye nag ñàkk ko def matal julli gi du yàq dara ci julli gi ñaare bi laaj mo ci waxe ne comme yéene gi waaw yéene ci wàññi gi bu dee ci mësëb bi mësëb ma dañ ci am ñaari wax benn wax bi moo defoo xawlu jumhur noonu la maa te mooy ne bala booy kàbbar armal nga yéene ne da ngay wàññi yow musaafir bi mooy charte bi tax nga da ngay wàññi kon boo ko yéenu faaw da ngay matal ngir ne ñoom liñ jàpp mooy cosaanul jullik tisbaar ak takkusaan ak gee mooy ñeenti rakka kon boo ko bëggee soppi def ko ñaar tey faaw nga yéene ko loolu mooy benn waxu mazhab Malik mooy mazhabu Shafi'i mooy mazhab Imam Ahmad mooy waxu lépp ci borom xam-xam yi fiqh yi ngir ne julli daal cosaan la mooy mu doon ñeenti rakka kon bu la dara jaaree bu nga tax nga bëgg ko wàññi ñaar rakka tam dagan ci yow la lay génne ci ñeent ay cosaan yéene ji lay doon kon boo ko yéenewul rek da nga koy farmatal waxu ñaaree ba ci waxi borom xam yi nag mooy ne déedéet wàññi jërul yéene lu mooy mazhabu Abu Hanifa mooy benn ci waxu mazhab Malik tamit naka noonu wax la ci mazhab Imam Ahmad tamit nag ñoom li ñu jàpp mooy wàññi julli ci tukki mooy cosaan maanaam julli tisbaar ak takkusaan ak gee seen cosaan mooy ñeent rakka waaye bu di ci tukki seen cosaan mooy ñaar rakka moo kon pour nga def ko ñaar rakka jëru nga ko yéenee wàññi comme ni nga xam ne boon julli tisbaar jëru nga maa ngi yéenee matal bu fekkee doo koy tukki jëru nga maa ngi yéenee matal ndax ku ne xam ne julli ku toog moom ñeent lay doon ñoom it dooy jàpp ne julli ku tukki ñaar la moo tax boo yéenut wàññi du tax sañ nga ko wàññi loolu nag mooy waxu mazhab Abi Hanifa naka noonu wax la ci mazhab Imam Ahmad benn wax la ca doonte xëy na bokkut lañ ci gën a dëgëral bu dee ci mazhab Imam Ahmad waxuma nag ci tànn naa ne yeneen borom xam ci mazhab Imam Ahmad laa wax bu dee ci mazhab Maalik ñaari wax yëpp la jëfandikoo waaye bu njëkk ba lañ gën a dëgëral nag dinañ ci ko wax te mooy ne faaw nga yéene ko boo ko yéenul faaw da ngay matal wallahu taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullah ok mbokk wax dafay laaj nag jigéen ji doon sëy yàlla doon mu faatu bi mu faatoo bàyyiwu fi doom waaye bàyyi na fi jëkkër mu ne damay laaj ba xam alal ji ndax jëkkër jafe wala yaayi ndaw si da cay am waa miraas nag wax naa ba taay ne du lu neex a tontu ci audio comme nii ndax miraas lu dansé la benn ñaare ba it li ci aju dafa bari ki da koy laaj man naa am lum ca tuddul ngir ñàkk a xam te fekk loola doon loo xam ne daa war a jeexital lool ci li nga koy tontu moo waral du neex a tontu ci comme nii waaye bu dee li nga wax nii daal mooy jigéen ji fekkee daa faatu ña ko war a doon dafa bari bu fekkee ne ñëpp kenn fi lu dul yaayam ak jëkkëram boobaa yaay ji da ca am wala jëkkër ji am ci wàlla waa nag ay miraas dana xam la muy jox waa yaay ji ak la muy jox jëkkër ja
waaye nag lii du àtte bu ñu jël nii rek mu wéy ndax faaw nga xam ba xam ndax ñooñu rek fa ne ci ñu war a doon wala bana fa leneen ndax bu fekkee jigéen ji bàyyi ma nga fa am na ca bu fekkee ay maga maga fa am nañ ca ay rakam am nañ ca sañ-sañ ak yeneen ndax ñu ngi fi tudd nii kese duñ ñuy jeexal àll miraas mooy jëkkër ak yaay moo tax miraas daal ñu waxtu tontu nii ci laaju vocal ndax day am yu cay aju yu bari yoo xam ne ki koy laaj da ko war a xam tudd ko ngeen nga xam noo koy waxee ndax nday ji dana donn waaye li muy doon day wuute am nañoo bu ñu fi nekkee nday lay doon lii bu ñu fi nekkul nag nday doon lu lële jëkkër it noonu yooyu moo tax kon daal laaj mi asnal moom dana xaw a kii maa tontu ko ci audio waaye daal nga xam ne rek jëkkër am na ca wàll nday it am nañ ca wàll ku ci nekk nag kay miyaas dana xam si wàll nu mu ci war demee wala taala ahlam bis waaw. waaleykum salaam wa rahmatulah bu dee mbokk ma dafay laaj ne imam Malik lan moo tax ñu tuddee ko imam Malik yaakaar loolu mooy laaj bi mais loolu mooy laaj bi da xawma ko wax dëgg yàlla daa adri loolu xawma ko lu tax ñu tuddee imam Malik loolu xawma ko xam naa daal kunyaam mooy Abu Abdullah turam mooy Malik ibnu Anas ibnu Malik ibnu Abi Amir al Usbuhi al Himyari al Madani mu mel ne dañ koo tudde maamam ndax Malik baayam Anas la tudd Anas boobee baayam Malik la tudd waaye bokkut ak Anas ibnu Malik bi nga xam ne saxaabi la doon ansaar yi déedéet bii beneen Anas ibnu Malik la Anas ibnu Malik bii ibnu Abi Amir al Usbuhi mi bokk ci giir gu ñuy wax Himyar giir la ci giiri arab yi pire Malik nag mi ngi juddu 93 ñi wax 94 ñu ne 95 ci gàddaay gi faatu 179 ci gàddaay gi doonoon borom xam-xamu fiq di muhaddis nekk ci martabab al aimatul arbaa mu nekk ci deuxième position bi ginnaaw Abi Hanifa ndax ci at yi lañ ko xool Abu Hanifa jiitu moo ci mag Malik topp ci Shafi'i topp ci Ahmad topp ci boo ne woon nag lu tax ñu tuddee ko imaamul aimma njiitul njiit yi ak imaamu daaril hijra yooyu moom xam nañ sabab bi bu dee imaamul aimma ngir ne ñëpp bu dee ku mel ne Shafi'i yi jàng na ci moom Muwatta ak leneen ba ne sax ida zukira al ulama fa malikun najmu bu ñuy wax ci borom xam-xam yi Malik mooy seen biddiw daane Malik xujjatullahi ala xalqihi baxda taabiin Malik mooy layu suñu borom ci mbindeef yi wax ci wax yu bari tagg ko lool Shafi yi jàng na ci Malik te imam Ahmad jàng na ci imaamu Shafi yi kon demee ni Shafi dongam Malik la Ahmad dongam Malik la Abu Hanifa ak Malik nag jàngalante nan loolu ñoo mooy imaamul aimma bu dee imaamu daaru hijra it mooy ak imaamaam ci daaru hijra muy Madinatu Munawwara moo fa gën a siiw aw tur ci wàllu imaama ba sax xadis bi ñu waxoon ne yushiku an yadriba naasu akbaadal ibili ne jamono ngi ñëw xaw tuuti rek ñàkk jamono joo xam ne nit ñaa ngi war ay gileem di seet borom xam-xam bu mën a jàng waaye duñ gis mukk borom xam bu ëpp xam-xam borom xam-xam Madina ba xadis boobu lu ëpp ci xulamaa yi wala lu bari ci ñoom firee nañ ko ne imaam Maalik loolu doon junj booba loolu tamit imaamu daaru hijra yooyu moo xam naa ko ñaar yooyu imaamul aimma ak imaamu daaru hijra daal li tax ñu tuddee ko xam naa ko waaye lan moo tax ñu tuddee imaam Maalik nag loolu wax dëgg yàlla laa diri xawma ko dama jàpp ne rek maamam lañ ko tuddee baayam du ko tuddee baayam tamit Malik ibnu Anas ibnu Malik waaye daal lu tax ñu tuddee ko nag la adri xawma ko wallahu taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf suñu góor a laaj am na solo nga xam ne yaa ngi laaj li ñuy wax taswiyatu sufuuf yamale ay sàppe ndax sunna mu akkada wala sunna xafifa loolu sunna mu akkada la ndax yi ci yonent bi tege daa bari lool bu nekkul waajib sax am na ci xam ku mel ne Mas'ud Abi Hanifa dañu jàpp ne waajib la ñëw na ci ahadis saxiixa yonent bi ne sawwu sufuufakum fa inna taswiyata sufuuf min iqamati salaa nee na yamale sàppe ci taxawal julli la bokk ñëwaat fee mu ne aqimu sufuuf fa inni araakum xalfa dahri ne seen sàppe yi di jub tey mat ndax man dama leen di gis bu ma sëggee ñëw na ci benn xadis ba tey mu ne la tusawwunna sufufakum aw la yuxaalifanna allahu bayna wujuhikum yasbillah ne da ngeen di yemale sàppe yi mbaalu ko mooy yàlla def seen diggante ak juyoo de da ngeen yemale sàppe yi mbaale ko mooy yàlla def seen diggante ak juyoo day mel ne kon ndeke taswiyatu sufuuf yi dimbali julli ñi ci bennoo ak dimbali leen ci soppante ci la bokk am na feneen foo ñu daa wax ne istawu da ko daan wax
istawu wala taxtalifu fa taxtalifa qulubukum na ngeen di tolloo ci sàppe si bu leen di juyoo ci sàppe yàlla day di leen natoo xol yu juyoo la ba tey xadis bu wér la daana waxi ne aqimu sufuf wa haadu bayna al manakib wa suddul xalal wal yanu bi aydi ixwanikum wala tadiru furujatin li shaytan wa man wasala saffan wasalahu llah wa man qataa saffan qataahu llah ñaan goo rek doon fekk ci ñoo xam ne sunna muakkada bu nekkul waajibit ne képp ko jokk sàppe yàlla na yàlla jokk ku ko doog na yàlla yàlla dog wax ne bu ngeen defut sàppe yi bu tolloowu diggal yooyu taxawukaayu seytaan la barabu seytaan la kon taswiyatu sufuuf ci sunna muakkada yi ci la bokk loolu day mel ni tax mahallu ittifaq la benn ulama xanaa ñu ne waajib la ku mel ne Abu Hanifa waaye waajib la ci imam bi maanaam imam la war balaa kàbbar mu yemale sàppe yi moo léegi seen jàkka dañuy li xam taxaw du yàgg di jubali sàppe ba mu jub ñu soog a num tuuti yàlla na nit ñi di ko ci dimbali imam bi waaye jubbanti sàppe daal ci complété julli gi ci ko mat yi ko matal ca la bokk taswir foofu daal lu am solo la ñàkk gee def dañ ko sib gi am ñuy sibuk araam la am ñuy sibuk sib la nii rek ña ne na waajib la ñoom ñooy jàpp ne kon buñ ko deful sib gi sibuk araam lay doon ni loolu daal kon daal taswir foofu daal li ñu jàpp mooy sunna mu akkada yi ca la bokk incha allah sunna mu akkada yi ca la bokk yi complété julli gi ca la bokk wala tax laa anam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf suñu góor a nga xam ne daa am ko wax ne alcool yi nga xam ne dañ koy laal ci loxo ngir ñu wax ne day ray ay microbe ci loxo tañ siiw koo jëfandikoo ci jamono ji ñu toll ci wax ko wàllu corona bi mu déggee dafa ngay def mais da ngaa dégg ko ne day toñ jàpp loolu de yàlloon na mu leeral ko nga xam naa la jiitu sax mooy toj njàpp moom ñaare la koy def luy génn laan doon dawut doon faral luy dugg luy génn laan doon loolu day mel ni sax maxal ittifaaq ci borom xam-xam yëpp luy toj njàpp foog fekk luy génn lay doon wuute nañ rek ca lay génn bu dee ci mësab Maalik luy génn ci ñaari barab yi kese mooy toj njàpp li jox xubul ak dubur maanaam fi tuur ndox di génne ak fa ay dem joor di génne foofu lu fay génne mooy toj njàpp loolu mooy mësab Maalik bu dee ci yeneen mësab yi nag am nañu jàpp ne deret bu génnee ci yaram day toj njàpp donte ci loxo la génne wala ci baat wala ci tànk ak yeneen ak yeneen donte yooyu du wax yu dëgër lool kon luy toj njàpp moom ñaare xaaliban luy dugg la laa faral doon waaye luy génn laa faral waaye daw doon luy dugg kon nag looy laxasoo say loxo kese nu muy tëjee jàpp xanaa kay daa waroon a xam ne loola kat da caa gis boo xam ne sobe la ñu ne kon boo jàppare laal ko soxla su ñëw juddi te raxasatoo ko xanaa waa xëy na lu mel noonu xëy na mën naa moom ci muy boo xam ne dañ koo liggéey te dañ ko liggéey doon sobe sax bu taqee saw yaram te loolu sax yombu ca ndax am na yoo xam ne bu fekkee dañ koy istihlaak ray ko ci biir mbir ba feeñutu ca loolu doon sobe waaye daal looy raxasoo ñu ne dee te jàpp daal man xawma ko moom laa diri am masala yu ñaare biñ ci teg nag moo ñu yokk laa leer ci li ñu wax ne bokk na ci yi firi njàpp sikki sàkka daa ma dikk ci ñett yanam mbaa ñeent yenn yi day toj njàpp benn bi dañ ci am wuute li ma jàpp man mooy li gën a dëgër mooy du ta njàpp li ma jàpp mooy du ta njàpp loolu laa jàpp li ma jàpp moo gën a dëgër ci wax yooyu mooy du ta njàpp benn sikki sàkk yooyu yan la fiq day wax ne al yaqinu al yaqinu laa yurfaxu bi shakk yaani al shakku laa yurfaxu al yaqin maanaam li la wóor dem leen te fekk leen te mënut koo dindi kon benn mu wóoroon la ne yow mi yurum jàpp woo ndax yaa ngi fàttaliku nga léegi di nga génnee ci wano yi doon tuur ndox ak léegi loolu wóor na ne kon jàpp woon ngay sikki sàkk ba xam nag ndax ginnaaw ba jàpp nga wala jàpp woo sikki sàkk boobu bu fekkee jàpp nga yëgee ne toj na ko loolu xuma ci wuute wala fa daa am yaqin ci ñaar yëpp ndax daa fàttali ko ne man day bi may nuyu diw sàngam sànq damaa fekk may jàpp waaye bi may nuyu diw sàngam sànq yi daa fekk may suuf génne ci wàll yi kon bu ne am naa ci yaqin am naa yaqin ci waxtu wu ma toll wax ne jàppagu ma am naa yaqin ci waxtu ma toll wax ne jàpp naa waaye ban moo ci jiitooti est-ce que diw laa njëkk a nuyu kon boo fekk na may jàpp waaye est-ce que diw laa njëkk kon boo fekk na jàppagu ma sikki sàkk googu ba tey bitti faaxin def te jàpp ñetteel bi nag mooy ki nga xam ne da koo wóor ne jàpp na ndax daa fàttali ko ne man day sànq bi may nuyu diw boobu damaa yoroon seetlu jàpp kon jàppoon naa waaye li may sikki sàkk mooy est-ce que ginnaaw boobu njàpp moo toj fa la toju fi foofu ci mësamaay dañu al axwat mooy day toj njàpp mooy di gën a wóor mooy di gën a lemtu waaye
yeneen mesures yi jàpp du toñ jàpp ndax lan al yaqin laa yarfa'u bi shakk taamu nga yaqin fi ne jàpp nga kon sikki sàkk mëntu ko yëkkati kon min naati addi li gën a dëgër mooy loolu du toñ jàpp ndax loolu ñu wax ñoom waaye nag al axwat te mooy li gën a wóor gën a leem te mooy nga tënku ci mazhab Maalik fii jàpp ne njàpp ma toñ ndax daa gën a wóor boobaa kon daal sikki sàkk xeet yooyu moo ci am koo xam ne ak toj daa jiitu woon muy sikki ba xam jàppul wala jàppul na dem jàpp ji wala koo xam ne daa fàttaliku ci xelam fu mu doon jàppoo fàttaliku ci xelam fu mu doon duggee ci wana wi waaye xamatul ban moo ci jiitu ba tey dem jàpp ji bu dee ki nga xam ne daa fàttaliku ci xelam fu mu doon jàppoo ba am ci yaqiin waaye di sikki ba xam ndax ginnaaw ba toj wala tojut kooku daal am nañ ci wuute mazhab Maalik jàpp mooy na dem jàpp ji ngeen moo gën a wóor loolu laa yaakaar it waaye nag mi naa addiloom la gën a dëgër mooy tujum jàpp moom ndax al yaqiin laa yarfa'u bi shakk qaa'ida fiqhiyya la te it am nañ ay sukkandikuwaay xëy na ci ay xaddis yu ko gën a confirmé yu ko dëgëral waaye la gën a wóor nag mooy li mazhab Maalik jàpp te mooy day jàpp ba tey te ndax lan al ixtiyaat mooy al ixtiyaat fi diin waajib la di leemtu di seet di gën a wóor ci diine nga dajane mooy li gën a daal am xel ci jullit wala taala ana bi sawaab waaw kay mbokk ma dafay laaj nag kii julli fàtte ci rakkaam bu njëkk fatiha ñëw ba ci rakkam ñaare mu soo ko fàttaliku dañ ko ne rakka bu njëkk ba yàqu na loolu mooy gisinu jumhurul ulama lépp ci ñoom mooy fatiha waru gar la boo fàttee lépp ci benn rakka bi nga koy fàttaliku fekk rakka booba dabaatal ko wees na ndax fas nga rakka ba ci topp boobaa rakka bi nga xam ne jàngoo ci fatiha baaxatul kon bi nga toll nii ngay def sa bu ñaareel jàpp ne kon day ngay sa benneel bu ñaareel bi ci mooy sa benneel ndax ba nga fàtte fatiha ji baaxatul li nga fàtt ne mooy sa benn bu nga continuer boo noppee sujjóot ba'da salaam comme ci détail yi ñu ko détail woon nag yaakaar naa leeraloon nañ ko fi incha allah waaye daal bu fekkee di ko day julli daal rakkam njëkk mu tari fatiha mu fàtte fatiha ji ñëw bi ci rakkam ñaar mu soog ko fàttaliku nii bu njëkk ba yàqu na bu ñaari bi mooy soppi ko benn waaye kon lay tax àtte bi di wuute mooy fan diggante la ko fàttaliku fekkee mi ngi fàttaliku ci fatiha ji la toll ci rakkam ñaar bi ngi jàng fatiha déet fu mu ko fàttalikoo rek maanaam rakkam ñaar bi daal bi mu jàngee fatiha ak saar ba rukon ba siggi la ko fàttaliku mu ne bàyyi xel ne bu njëkk ba yàqu na rakk bu njëkk ba yàqu na léegi bii mu nekk ne mooy bu njëkk kon bi ci toppaat kon bii bu mu ci toog taayee bu ci si yore na jóg indiwaat beneen boo xam ne même fatiha ak saar la ci jàngaat boo fi soog a toog taayee indiwaat yeneen ñaar rakk yoo xam ne fatiha kese bu noppee ne dana sujjóot ba'da salaam aywa amma fekkoon dafa ba ci rakkam ñett mu soog ko fàttaliku nag mais day fàtte rakk bu njëkk bi ci la fàtte fatiha ñëw rakkam ñaareel bi julli ko ba mu jàll ba toog taayee ba ñëw ci rakkam ñetteel bi jàngi fatiha ak fatiha kese baru ko ba siggi soo ko fàttaliku ne bu njëkk ba jàngu ci woon fatiha waaw kon boobu yàqu na bu ñaareel ba doon bu njëkk kon bii mu nekk di ñetteel mooy doon bu ñaareel waaye kon gis nga ne bu sëlmale doon sujjóot qabla salaam ngeen ne bu ñaareel bii tey jàngu ci saar fatiha kese la jàng voilà mooy détail mi ci juñ ñoom wala taala aham bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi wax ne dafay laaj nag ne ndax jigéen boo xamee ne boroom këram da koy xañ ay xàqam ci dépasse ci wàllu dund du ko jox la mu ko war a jox te fekk moom mu xam denc boroom këram ndax sañ na faa jël dara wala déet waaye ne laaj boobu day jaar na fi ba tàyyi waaye duñ dañ di ci tontu ndax dafa doon lu ne ci terrain bi di dox waxtu nekk mu faral ñu muy gaar lu bare bari waaye nag loolu dafa amoon ci xew-xew bu leer boo xam ne Hind sayyidatuna Hind soxna Abu Sufyaan radiyallahu ta'ala anhu moo si dikk ci yonent bi ne ko Abu Sufyaan day dafay nit ku nay du ma jox ci dépense lu ma doy maag sama njaboot ndax mën na maa jël ci alalam lu ma mottale yonent bi ne ko waaw xuzii min maalihi bil ma'ruuf maa yakfiika wa yakfii waladaka aw kamaa qaala alayhi salaatu wa salaam ne ko ginnaaw xam nga dencam dee ci jël lu la doy waaye bil ma'ruuf nag mooy nay tege ci kaw njëkk te mooy na doon lu yoonu maanaa waaw kon loola moom yonent bi ci tontu comme noonu donte ulama yi wut nañ ci ba xam fii ndax qadaa la wala tashrii' la waaye yooyu yeneen la liñ ma xam rek mooy jigéen ji daal ginnaaw dundam góor gi la woon bu fekkee wér na ko ne góor gi am na ko naya taxit du ko jox na ina bay soxna rajulun saxiix googu la waxoon ci xadis ba kon loolu ñu ko cay jàpp bu wér ko na nayatee mu jox ko nayatee mu jox ko ci lu mat ginnaaw xam nag denc mën da ciy jël ulama yenn yi nag yaatal ko ba xiyaas yi ne képp koo xam ne dafa yor sa xaq te mënoo caa jot tam wér la ne bakkan moo tee mu jox la ko dug tële du ñàkk boo xamee ab dencam wala nga am pexe yoo maa def ba jël sa xaq l'islam tan la ko may waaye ñu def sartum nag bu fekkee du la yóbbi ay fitna lu mel fitnatul xatul yeddi comme tey koo xam ne boo ameel na la xaq nga xam fa muy denc nga war fa ama dem jël lu tolloog sa xaq ja ngir ne boo toppee di koraat di la ko jox sañ nga ko waaye na fekk ne mu wóor la ne tuumaal ak sàcc bay dagg sa loxo du la ci fekk wala di tëj kaso wala di ay fitna waaw loolu daal kon mi ko noonu la demee kon saa yoo xamee ne daal nit ki yore na la xaq joo xam ne mënoo caa jot
nga mën def yeneen pexe ba jot ca tayam ca lislaam maye na ko, waaye na fekk ne bu mu doon anam goo xam ne mën na laa teg yeneen fitna yoo xam ne muñoon sax sa xàq yooyu moo koy gën ci yow. wallahu taala alam bi sawaab. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa daara Nuuru Daari maa ngi leen nuyu baax di leen ziar baax di leen ndokkeel. waa kay jël suñ bi yoo xam ne dafay laaj comme ku doon toog di def lu mel ne werdul maaxuus wala zikr bu ko ñu nuyoon ndax di dagg fay ko wala déet. waaw ma kii ñi njëkk a wax rek mooy ki fekk ku toog ne ci yitte yu mel noonu leen joxoon maa saxal nañu taamu nuyoo gi, ndax nuyoo ibaadaat yi nga xam ne wala awaamir yi nga xam ne muhallal la, maanaam dañ ko wutal yilla ji mooy li yénte wax ci yenn xadis ne awala adullukum ala shay'in ida faaltumuhu tahaababtum daane afshu assalaama fi ma baynakum wala afshu salaama baynakum. ñu ne kon ifsha salaam mooy di nuyoo wante nuyoo bi lislaam santaane mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah, bazrul mahabbati wal mawadda lañ ci taamu, maanaam daal njëmbat cofeel ci xoli jullit ñi, ak it izhaaru ash-sha'air ad-diniya, wone mandargay lislaam ak it ji ak cofeel, ndax nuyoo wante dina waral miinante. mooy lu ñu ne awwalu asbaabi ta'aluf assalaam, awwalu islaabi naka doon istijlaabul mahabbati bi salaam, maanaam coxeet ba soppante daal lañ ci taamu. atte bi amit mooy ilqaa'u taxiyati awwalan nit, maanaam batu bi ilqaa'i taxiya njëkki ko xokkum booy mustahab la mandub la wala sunna, waaye delloo gi waajib la. moo tax kon li yàlla mooy nit ki bu fekkee ki ne ci yitte te ñooy tudd nañ ci lu mat fukk ak juróom, ku mel ne kuy jàng Alxuraan, kuy jikkar, kuy wax labbayk allahumma labbayk, ak muhaddis bi jàngale xadis, ak gëstukatu xam-xam bi, ak kii waaraate wala kuy xutba wala ki leen di déglu wala kuy jàng sax leçon yu muy répété ay yoon ngir bëgg koo dégg, ak kiy jàngale, ak ki nekk ak soxnaam ni ku nekk ak soxnaam ci yenn tolluwaay yi, ak koo xam ne dafay atte ab qaadi attekat boo xam mi ngi teewlu ñi muy atte, naka noonu ki nekk ci wanag. ñun ñëpp dañoo wax ne lañ gën a taamu mooy nga ñàkk leen a nuyu, rawatina nag boo xamee ne yow mi koy ñàkk nuyu moom ma nga ñàkk nuyu dana xam li tax nga ñàkk ko nuyu. ndax nuyu li ci sam ji mooy jullit boo nuyu rek bu yàggee mu xam ne jàppaloo ko dara ci ay tayit bu yàggee mii nat am seen diggante soppante am fa loolu li sam taamu. kon it ki nekk yitte joxe boo ko nuyoo da nga ko déranger te mu wér boo ko nuyu du tax mu jàppale ci ab safaan, day xam ne da ngaa dégg diine rek ko kon ñàkk ga nuyu lañ gën a taamu. waaw amma bu xasee bu nuyoo nag jalsatu zikri bi nga toog ndax da ngay dagg pour delloo ko nuyoo. bu fekkee dagg nga pour delloo ko nuyoo boo noppee da ngay tàmbaliwaat. bu dee du maaxus moom saa yoo ko daggee wax dara lu ci bokkul boo noppee da ngay tàmbaliwaat. jàpp nañ ne nag ki toog di ko def bu nit dikkee nuyu ko tam xam ne bu fayul waaje ci sansa waaje du ko jàppe ak xeeb wala ak ñàkk yittoo ci wàllu diine, dana xam ne lim jàpp tax boobaa lañ gënal mooy ñàkk gee delum nuyoo xiyaas ko ci yenn jaamu yàlla yi nga xam ne du farata te bu ci nekkee buñ la nuyoo duñ taamu nga di ko fay, dañuy bàyyi ba nga noppi. rawat lu mel ne noddu ak lu mel ne li xam yooyu sax bokk na bari ibaru si lim sax ngeen taamuñ ku ci nuyu ni kii noddu waxtu mi noddu bëggu koy nuyu mbaa ku ko nuyu na la juñu ci loxo rek ba nga xam ne lim jàpp tax bu noppee mu soog ne wa aleykum salaam. kon kii werdu yi mën na xiyaas boppam comme foofa rek. bu dee yeneen yëttu mooy werdu bi nag comme yooyu lu wax miftaax bi xaatima comme tey ñaan di tàmbale ay a'uuzu bi kalimaatin taammaati ak ay bismillaahi la si mel noonu ak jeexantal comme laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu salaatu ala nabi ba ñaan yooyu lépp ci la bokk. waaw du ci seen bàyyi dara. bu dee ci werdul xaatam bi sax moom sëñ bi daa bindal boppam ne lim ci bind lépp dañ ko war a jàngale. kon bu fekkee ci yenn werd yi noonu la, ndax dañuy wax ne ci ñoom nit yàlla yooyu duwaa boo seen ñaan boo seen danay faral di am kalimatu sir mooy baat boo xam ne xëy na ca rëmboot may tënku te werd nag ñaari cosaan yi rek la am, al waxyu wala al ilham mooy la nga xam ne suñu borom da koo jagle lenn ci ay nit ñi nga xamee ne seenu ragal yàlla ak seenu topp yàlla ak tege ci sunna si yonent bi sallam may na leen suñu borom di leen dee ci dara. loolu layal nañ ko fi ba tàyyi. bu dee waxee na moo di jóge ci yonent bi sallam waaye sart bi tegtale man ilham lay tax ñu sañ koo jëfandikoo it day doon loo xam ne dafay dëppoo ak sunna maa dafay dëppoo ak waxyu. waaye nit ku yàlla bu jëkkoon indi fi tey lu mel ne ak zikr boo xam ne lislaam xamu ko mbaa lislaam da koo gàntu woon loolu kenn du ko ci topp.
waaye bu fekkee nag a'uuzu bi kalimaatin llaahi taammaati go nga xam ne yonent bi soññee la ba tàyyi tegte rek njëriñ ci ne ci wax ko ñett yoon suba ngoon nitu yàlla ki dikk di la ko wax loolu suba ngoon day mel ne wax yu ba la jotli rek moo tax loolu donte ilham la waaye wax yu ba la jotli rek kon sartu ilham pour ñu nangu ko di ci topp nit mooy day bañ a woroo ak li yonent bi jàngale ci sunna boppam si ci dara waaw moo tax kon werd yooyu la ci diggante yooyu la ilham bu set wecc wala wax yi bi nag mooy loo xam ne yónente yi ko moom ilham mooy li yàlla jagleel wàllu yi waaye li yàlla jagleel wàllu yi bala koy sañ a def ñu di ko ca topp yi day doon loo xam ne boo ko nattee ci àndaari sariya yi gis mu dëppoo ci ak moom comme tey mun la jàngal alxuraan fekk alxuraan jikko na wax jàngal alxuraan sunna waxoon na jàngal alxuraan ak yeneen ak yeneen bu fekkee nag kalimu sir boobu mu yoon moo waral ñuy wax ne doo ca bàyyi wàññi dara da ngay seen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jàngal Barram no Hasib benn hadis maanaam benn ñaan boo xam ne ak léemaay la ci guddi bi mu dikkee ba egsi ci amantu bi kitaabika alladi anzalta wa bi nabiyyika alladi arsalta neen jëlëg sa Barra di ko gaaraat ci kanamu yonent bi alayhi salaam ngir ba xam mokkal na ko daal di wax ne amantu bi kitaabika alladi anzalta wa bi rasulika alladi arsalta yonent bi ko déedéet wa bi nabiyyika alladi arsalta ku ne xam ne ni wa bi rasulika bi nabiyyika ñoo bokk benn max naa moo tax am ku ci wax ba naan sax lii yoon ci ñaan mooy nga tënku ca baat yang ci jote nga tënku ci baat yang moo tax kon doo cee yokk dara waaye doo cee it wàññi dara ndax la mën tegee tënku comme noonu wala taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu laaj bi de xam naa defe naa de sama bopp damay tontu li ba dégg rek bu fekkee da ngay laaj ba xam ko moon bori julli mi fay ndax bu koy fay naafee li mu doon julli da koy fayaale wala déet comme te ki nga xam ne balaa julli tisbaar dana julli ñaar raaka bu julli tisbaar pare dana julli ñaar raaka ndax bu faatoon tisbaar bu koy fay day fayaale naafile yi déedéet naafile ci masjid bi kenn du ko fay julli koy faat it liñ ci xam mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ci benn xadis ne man naama an salaatin aw nasiihaa falyusallihaa izaa zakarahaa ni képp ko xam dafa nelaw wala mu fàtte ci la yëgal bépp ngànt bu tee julli ki daal saa yu ngànt la ñëwee na jóg julli googu jëru mu koy xaar si wajut mu ko xaar ëllëg bu fekkee ne daa am bëri julli yu bari yu ko faat nag mu di ko fayee kem na ma ko wane kem kàttanam waaw waaye daal ñàkk gefe ëpp naa def naka nooy bu fekkee li ma dégg ci laaj mooy naafile yooyu mu baaxoo julli ci tisbaar jeeg ci suba jeeg ci doon ndax da ko ci boole ci fay gi déedéet yooyu du ko ci boole wala taala alam bis waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk ma dafay laaj nag takkub sëy ñaata ponk la am ñaata faratalam yi ci munta ñàkk yooyu day fuqahaay daan ci tudd ñeent ba juróom ba ci jiitu mooy kilifa sëy bi munta ñàkk am kilifa ndax yonent bi waxoon ne ayyuma imra'atin nakahat bi ghayri izni waliyyiha fa nikahuha baatil waxaat feneen ne laa nikaaha illa bi waliyyin ab sëy mënta takku ci lu dul góor guñ man ne kii mooy kilifa ak ndaw si moo mayee soxna si moo xam ndaw sa di jeeg wala muy jànq muslim kër wala am màggat sax faaw moom kilifa gi na koy doon lislaam tuddoon na ko jigéen ji fekkee sëyoon na ba masa am doom ju góor doom ji man mu kaalaf dara sikul sim xelam moo gën a yee ci yor kilifteefam ndayam ji bëgg a mayee tey wala bu fi nekkul baayum ndaw si wala ay magam wala ay rakam ñu bokkal nday baay wala ñu bokkal baay kese noonu lay demee daal ba sax kilifteefam tege ci loxol jullit ñëpp waaye jigéen amul benn tolluwaay bu ko lislaam féexale moo am droit ci takk sëyu boppam kon sart bi jiitu ci sëy mooy faaw moom kilifa benn ñaar ba topp mooy faaw moom ay seede yu maandu yoo xam ne danañ mën a seede ne diw sàngam may na ko diw sàngam mi waaw ñetteel ba mooy foog mu am ak can mënu ci ñàkk muy itam can gi nag lenn ci fuqaha yi sàkkal nañ ko li ñu al aqal mooy gën jaa gàtt namat rupu dinaar jëm kaw waaye bari waay bi nag amatu takk ku ca doon si soxna milliards yi doon kenn néew ji waaye daal lu mu gàtt moom namat rupu dinaar jëm kaw bokk na ca charte yi naam siira mooy kàddu gu ko wane gu wane ne may am na comme góor dagaan ne góor gi sa doom sàngam di yitte woon naa ko soxna waaja wax la baat bu wane ne d'accord na ci loolu ci baat bu leen naañi donte ci làkku arab ba téeri fiqh buy jàng baat yu ñu lay wax ne Seydou Jofaso comme may naa la waaye loolu ci seen orfu la ñoom bu dee ci ñu war suñu orfu may naa la soxna da nga koy wax ñoo xam ne da nga ci jublu ñoom la baatu may naa la boo ko du fii ci arab wahabtu ngay wax wahabtu yooyu nag ci leen ci fuqaha yi dañoo wane soxna du Jofaso ndax lof suñu jëdu xala dawaam lay doon wane ne it dañ ciy dégg daal baat yoo xam loolu nga xam comme baatu an kaxtukaak wala zawatukaak yu mel noonu waaye may naa la pour ñoom am nañu wax ne du Jofaso waaye ci noonu baatu may naa la mi yow day li signifié ku ne xam na ne mooy ak zawatu wala an kaxtu kon boobaa da cay dox kon faaw mu am
ay seede yi faaw moom kilifa gi faaw moom siira bi siira mooy tëggin wi baat bi nga xam ne mooy wane ne may faaw moom tamit ak can léegi nag ba cay topp mooy li ñuy wax almahal maanaam mooy jigéen góor gi na fekk ne amul ñeenti pas-pas boo amee ñeenti pas-pas bi juróomeel bi lu ulama yi dañ koy dàq pas-pas juróomeel bi dañ koy dàq duñ ko accepté ko mu sëy baaxul donte nag wax nañ ne bu ca doom juddoo doom ja dana doonu insha allahu taala waaye daal d'accord ñu ko comme ëpp sëy la tax lu joom jàpp doon ji da mooy aloo di différence saa yi xam ne daal ndaw si moom ci turu ëpp sëy la jàppandale boppam góor gi ci turu ëpp sëy la séq ak moom doom ji moom duñ ko xañ bàyyi ca loola waaye du tax nag sëy bu baax kon faaw rek bokk na ci sart yi na nekk ne góor gi yurul lu mat ñeenti pas-pas bu ko xasee ba yore pas-pas bu ko fasalati baaxut loolu nag li ci mat a xam mooy léeg-léeg moom ñeenti pas-pas wàcc benn bi du façon moo xam façon bàyyi la façon mu mën a fay la ba noppi ndax tàngee da jeexagut ba tey doy wàccuwaay bu ne ci ñeenti pas-pas bokk na ci yooyu ba tey jigéen ji bu mu ne ci néegub sëy jigéen ji du néegub sëy kenn du ko maye waaw wala jigéen ji ñu war a ne ci idda moo xam idda yi ku faatu la borom nga daa faatu mu koy xiddaw di ko tënji wala dañ ko wàcc muy xiddaw yooyu yëpp boobaa ba tey kenn du ko mën a maye yooyu daal yenn da ci xam naa ci teewlu mooy ci gën a dëgër ci arkaan yi nga xam ne moom bu ci benn yàqoo daanaka mën ngeen sëy bu du baax wallahu taala ahlam bisawab waaleykum salaam wa rahmatullah suñu saa waaw kay bu dee bis beral ajuma kese di ko woor nag atte bi on waaye dañ ca wute mazhabu Shaafi yi ak ñi mu dëppoon leen ci mazhabu Hanifa ak leen ci hadis ñoom lay jàpp ne beral ajuma kese di ko woor ak ber guddi ajuma kese di ko jaamu yàlla ci naafila taxaw guddi yooyu dañ koy tere nit ki dañ bëgg mu dajale yëpp rek bu dee ajuma nga woor bi soo ko jiit woor bi sa co topp wala bor bi ko jiit wala nga woor bi sa copp kese ndax neen sax am na ko xam ne intro ko laajoon dafa war ajuma mu ne ko ndax dangaa waroon démb caar xam mu ne ko déet da nga war si bëgg mu ne ko dé mën a kon dogal ñoom ñu koy laal nag ginnaaw mu teg ci seen hadis jàpp nañ yàlla tax nee nañ ajuma day ba nit ki teewoo ci jaamu yàlla sopp ci moom mu bari te tudd yàlla ndax li Alxuraan ne wa idaa qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtaghuu min fadlillaahi wazkurullaaha kasiiran jooju tudd yàlla lu bari moo tax loolu day dàqonte ak koor ci ñoom nañ jàppe waaye monsieur Malick lim saxal ci mu watta mooy bu gisul kenn ku wane dañ koy tere daan ne am na jox maa xam dañ ko daan dàkk ñoom it am nañ benn hadis boo xam ne Abu Hurayra xamatuma kan moo wax ne yéen bi baaxoo woon na ndoorteel weer wu ne mu war ci ñetti fan daane waaye lu cëpp lu mu daan woor nag daana ko def ajjuma daana ko dàkk sax di ko woor moom kese loolu moom maay wax nañ ci kon daal ci mazhab Maalik ñoom si buñ ko waaye yéen mazhab bi nag dañoo jàpp nañ ko si ba jagle ajjuma kese ak koor wallahu taala alam bisawab waaw mbokk mi wax ne rek bi laaj ay leeral ci hadis bi boo xam naa ni ko bindee moo juum ci karabe bi comme la yatiyanna ala nas zamanun yatuufu rajulu fihi bi sadaqati min aldahab fala yajidu ahadan yaxuduha minhu wa yura rajulu lwaxidu yatbauhu arbauna imraatan yaludna bihi min qillati rijali wa kasrati nisa xadis bi xadis Abu Musa al Ashari mi ngi ci Sahih Muslim xadis bi wér la yéen di fasa wax ne jamono dana ñëw joo xam ne nit dana yor ab saraxam asakaam or di wër du gis kum ko jox daa da ngay seen jënd jëmm lu mat ñeent fukki jigéen wéeru ci ginnaaw mu yor leen ngir ne jamono yooyu góor ñi dañuy ñëw te jigéen ñi dañuy bari loolu ba tey xadis bi wér la amaa ni ñu koy déggee nag yaatu na ndax yaa ngi digg woon ne Mahdi dikkee maandu dana am ba des suuf si kàpp kon bu maandu amoon rek wërsëgu yàlla wi xëjul ci nit ñi li waral bu demee neen ni ñàkk maandu rek ci jamono Seydina Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu taala anhu wax nañ ne ci jamono mujj na baytumaal dañ jaa génne asaka doom koo ko jox ñëpp nekkoon ay axniya nga ne yaa baytumaal du nangoo tëjooti ngir alal ya fa daje dañu dem ba nit ñi war gën a bu ñu gën a asaka sax dañu am kuñ ko jox loolu day am waaw kon yàqute di jut jamono waaye mbon di jut jamono yàqute di jamono yoon wax benn xadis ba mutawaatir la waxoon ne laa yazaalu taifatu min ummati zahirina xata yatiyahum amrullahi wa hum zahirun daa feneen ne laa tazaalu taifatu min ummati qaimatan bi amrillah laa yaduruhum man qadalahum aw xaalafahum xata yati amrullahi wa hum zahiruna ala naas yëpp lu muy tekk kon mooy bu dee mbon la dëjul ndax lu sànkoor ñu tene faaw moom kuréel buy des boo xam ne ca la yàlla gërëm la ñuy ne duñ ragal ku leen yedd mbaa ku leen mere boobu mbirum yàlla di ñëw kon caay-caay dëjut waaye mbaaxit dëjut wallahu taala ahlam bisawaab